asalaamaaleykum mbokk internet D-Media TV 2 voilà ñu ngi leen di ñaan nag képp ku si nekk balaa nga ubbi suñu vidéo nga jéem a def say abonné quoi parce que ngeen jàppale ñu abonné yi dañuy arranger lool que ci ngeen ñu mën a jàppale ci liggéey bi comme que ñu mën a continuer suñu job jàppale leen ñu ngeen di partager vidéo yi di ko aimer di leen sem vidéo yi jërë ngeen jëf. dañuy ñëwoon fii nii Kër Massar ci garage taxi léegi ñu ngi fekk fi benn Faramareen bi ñuy wax Alaaji Paate Mbay dëgg ne waaw léegi nag moom nee na moom dafa bëgg a wax ci Faramareen bi parce que biñ ko dalee déglu yàgg na mais mosuñu gisee dafa bëgg a gis Wally ba tax muy def vidéo pour lancer ko ci internet bi léegi ñu ñëwoon pour déglu ko moom lan lay wax ak Wally Seck. ñoo ngi lay siyaar Diop production li ñuy wax Wally daal mooy Wally dañ ko bëgg a gis ñun taximan ñoo ngi fii Kër Massar boo ñëwee laajteel garage forêt ba foofu la gone yi taxaw heure bii ñun déglu ñu ku dul moom Faramareen bi ku ci nekk gis na li muy def ci dëkk bi man li ma gën a neex ci moom bu la mayee danaa joxal sa yaay loolu dafa man neex li Xaalim Mbay di koy wax nag naan ko nunu mel yow keneen ku dul ñun sax du mu mel moom Xaalim Mbay te parce que dañoo gën a jege Wally rek waaye loolu buñ ko jege woon li mu ko wax loolu lañ koy wax booy yi Wally la ni bëggee boo ñëwee ci siiré yi nii laveur bi nga taa ko muy raxas oto bi Wally lay teg Wally kese kurul Wally déglu ñu la ñun kurul ak koo mën a doon ñun Wally donc képp booluñu ko dara nunu mel mooma loolu leer na Wally taximan yi kurul yow te nag kaay nag créer Wally taximan da ci def benn promo de fii na loolu taxi booy dugg muy teg leneen du dul Wally ñun Wally moom la ñuy teg soxluñu keneen Wally aussi moo tax ñoom wéef man wéef bu ma ko gisee ci Wally rek laa dem wuti wéef man keneen ku ma ko gisoon damay supprimer wéef man wéef Wally tax ma kii ko. Paate Mbay loolu la wax nee na moom dafa bëgg a gis Faramareen bi Wally Seck léegi nag dinañ fexe ba Wally jot ci vidéo bi recevoir la su boobaa lan ngay wax bu la Wally recevoir ñun bu ñu recevoir man tey ji Wally bu ma recevoir man naa gis Wally ñun soxuñ ci Wally dara ñun li am ñu koy may suñu bopp ku ci ne xam ne ñun ay noogu jël ma areeral nga jël Faramareen bi waaw Wally mënoo ko sëy borom ger-ger ak man